booy taxawal. ah booy ba léegi ñu ngi tërërër rek booy. mais booy sax affaire xaw na ma jaaxal sax booy barki yàlla. te booy ñun sax dañoo am événement koñ ba booy événement bu rëy. ban événement. ah Pauline Daara bi. mooy parfum bu bees bi ñu créé France ba koo indi Sénégal. parfum bu baax la laa wax de moom lañ créé Paris bu ko indi Sénégal vente privée lañ koy def. booy wax nga dëgg de. exactique but lay amee. te loolu boo xoolee le 31 mai bii la. le 31 mi bii la ah kon yaa ma gën a xam information yi. mais vente privée li si neex nekkul loolu rek lañ fay jaay lépp lañ fay jaay. mais booy loolu dañ ko war a téye fis loolu du lu ñu. alors que ban heure lay tàmbali sax. 11h Sénégal. fils exactique but nañ dellu Sénégal parce que fii sax dafa mel dafa manqué ci ñun quoi. boo xoolee amul ay. amul kii ay suy bale puudaru mbóot. Yeeraay. allo commande. man saa yooyu nag boo ko màggee da ngay gudd la kay. booy fii ñun du jaay fii quoi. boo xoolee amul ay alami yeeg mi ni Colobane parce que Thiaroye jàmm gan yi ko taaf teg la ko syndicat Pikine Adama Ndiaye. Ama Ndiaye. Jama kaka yi ngeen amul fii parce que ñu rek moo gën. nañ jaar nii.